salaamaaleykum mbokki Sénégal ci biir Kesteki 394 bi maa ngi ciy wax daanaka jeexital coup d'état constitutionnel bu Macky Sall def samedi 3 février bi passé bu mu taxawee team sénégalais yi ne leen moom léegi jël na élection yi annulé leen jël na décret boo xam ne daanaka ñu waroon dem wote ji 25 février du ñu ñëwa ci wote loolu la Macky Sall jël waxul ak kenn en tout cas waxul ak candidat yoo xam ne retenir lan les conseils constitutionnels loolu nag dafa am ay jeexital ay conséquences ci suñu koom-koom ndaxte foog ngeen xam ne ñun suñu finance publique boo xam ne ñaari baay ñoo koy gérer Amadou Ba ak Moustapha Ba finance publique boobu daanaka Sénégal la muy am ci revenu recette daanaka ci impôt ak yu mel noonu évidemment matul dépense yu ñu war a def loolu moo waral ñu xool naka nañuy combler différence loolu mooy xam-xamu finance publique fi nekk Sénégal moom ñetti daanaka pàcc la am na ñenn ñoo xam ne am na partie boo xam ne lu ñuy wax PTF soo leen déggee PTF mooy Banque mondiale Fonds monétaire Agence française de développement Banque islamique Banque africaine de développement ñooñu ñëpp nañuy tënk tudde leen PTF ñooñu nag fu ñu toll nii ñu ngi xoolaat seen situation ci Sénégal ndax manifestation yu am na ñetti xale yoo xam ne faatu na ci yu bare xew na fi ci diggante bi ñooñu nag ñu ngi banque seen loxo di xool Sénégal fu mu jëm donc xaalis bu ñu waroon dugal ci Sénégal pour jàppale finance publique yi dinañ ci tey mandu ci ñaareel bi nag mooy Sénégal ci boppam day dem suñuy wax marché UEMOA daanaka UEMOA mooy Côte d'Ivoire Bénin waaw moom mooy dëkk yoo xam ne évidemment ñoom ñoo constitué UEMOA donc juróom ñett la ci biir loolu nag ak seen i banque seen i assurance seeni société financière yeeg yooyu état bi na fay dem ne dama bëgg jaay samay bon du trésor wala jaay samay obligation gars yi jënd ko moom xaalis boobaa nag dana mën a jàppale finance publique bi bu mujj bi nag mooy lu ñuy wax eurobond dañuy dem bitim réew France ak yeneen dëkk di wut foofu nag xaalis boo xam ne euro lay doon en euro loolu la ñuy woowee eurobond ñett yooyu nag évidemment moom mooy jàppale finance publique du Sénégal fu ñu nekk nii wax naa bu njëkk bi PTF yi ñaareel bi mooy marché UEMOA ñooñu tamit léegi ak marché international ñooñu ñëpp tiit nañu ñuy wax prime de risque daanaka dañ lay yokkal su nekkee dañ la doon lebalee 8% dañ ne comme Sénégal yëf yi leerul dinañ ci yokk 1% 1,5 ak yu mel noonu Sénégal nag fa la toll tey ñëpp tiit nañu agence de notation yi ñu ngi xool bu baax loolu nag lu ko waral mooy décision unilatérale bi Macky Sall jël ne moom élection yi du am 25 février te tegu ko fenn yi ay yoo xam ne kenn gëmu ko nee nañ dafa am juge yoo xam ne conseil constitutionnel dañ leen ger te ba léegi andi ñu ci benn firnde andi ñu ci benn preuve wane la yooyu yëpp yëfu caaxaan la fan nañu toll tey di leen gërëm di leen sant ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.